ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info, s'informer devient une priorité. leen fay bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar yéen ñëpp nag rawatina nag sama frère yi ma fekk ak sama sœur yi di leen jàlle nag li ñu bokk mën naa ko jàll sama bopp waaye mën naa ko jàll famille bi yëpp nag ndax Aziz sama rakk la woon mën naa ko jàll sama bopp jàll ko képp koo xam ne doomi ginnaaw raay nga waaye pour man Aziz nekkatul doomi ginnaaw raay international la dañu ko bokk ñun ak international yëpp dañ ko bokk ak ñun ak pays yi nekk ci suñu ginnaaw yëpp kon maa ngi koy jaale képp koo xam ne rek yaa ngi ci àdduna maa ngi lay jaale dee bi nga xam ne mooy Aziz Ba sama rak sama xarit. waaw metti nag xam nga ñun ay nitu média lañ moomuñu suñu bopp beneen bi ci des ñu ngi dàkkanteleeg beneen tur muy influenceur ma àndoon ak sama nit nag dem Touba ñu koy wax Fatou Kiné Gueye honorable député Mame Diarra Fam boole ma woon ak moom ma teel a dem Touba loolu moo tax bi muy am fekkuma fi waaye man xam naa ni sama rakk ji da doon tàggatoo ak man ndax une semaine ñu ngi ko nekk répétition ak Pape Mardien bi muy tëgg guddeem gi mook Sabel mag moom ñoo nekk répétition soo dee xool vidéo yu bëri sax dama ko dugal ndax bi muy répété yëpp vidéo yu bëri maa ko doon jël su ma ko jëlee mu yuuxu ni ma mag ji lii lan la lii ëpp na ma daal di jëlaat ni ma dimbali ma filmer ma bu ko defee ma filmer ko mu nekkoon nit ku baax fan yooyu nag ma def ak moom ay takkusaan dafa nekkoon retrouvaille boo xam ne image bi mënul dañ ci man ba korog bi mu ñëw comme ndeysaan ñun ñëpp c'est la famille mu daal ne ma sœur man sax xaw ma lan la noonu ñu ko fante ma ne ko mais grawul toj nga dëkk bi yokkatal waaye nag am na tuuti pas yoo bàyyi ndax man dama doon gis répétition bi nga di ko toj kon macha allah bi ci des nag guddi yi nga xamee ni nattu bi dal nañu guddi yu métti la waaye ay guddeem la woon ndax sénégalais yi ci liñ gën a xam kan mooy Aziz Ba nekkoon nit ku baax. soxna si nii ñu ci impliqué ay jege ñaaleem ku mel ni Nabou Leye bu jege woon ko loolu ban impression ak ban commentaire nga ci mën a. frère man guddi ginnaaw raay man sama tiitar ginnaaw raay la man sama àdduna ginnaaw raay la ndax fii laa juddoo benn kër bu ñuy wax kër Ngone Dem kon man sama lépp ginnaaw raay la man daal su ma sañoon fii sama xol tollu ak ni ma feese lii sax mënul ñàkk ndax ko xam ma sama xarit la ko xam na koy kees Italie xam ne sama xarit la ko xam sama sœur yi xam ne duma leen dawal dara mais lii sax tey du sama wàll ndax man fii laa juddoo man métti ginnaaw raay mooy sama métti beneen li ci gën a métti mooy ñun ñëpp c'est la famille am na foo xam ne nag moom mënu ma fa dugg ndax maa ngi woon Touba dëkku Serigne Bamba bi. amoon nga ay rapport ak Nabou Leye sama rakk la. est-ce que mérité woon na rey bu ñaaw bi nga xam ne def nañ ko. non mérité wu ko Aziz man dama nekk ak moom nee naa la semaine mujj yi nga xam ne spectacle bi mujjee joué man ak moom ñoo nekk waxtu du ko raw nit ku jullite nit ku bëgg doomi ginnaaw raay nit ku bëgg fameem man daf may tiitaroo dama mag ji loo dugal dama koy suivre kooku kuy tiitaroo Fama Faye géwél yaa ngi tiitaroo képp kuy doomu banlieue kon kooku mérité wul lii kuru Aziz sax mérité wul caxat-caxate waaye nag dama yaakaar ni kooku moo bëri bàkkaar rek waaye Aziz yaakaar naa ni lii nga xam ne moo dal ci kaw Aziz ak ni ko sénégalais yi bokkee ak ñoom ak nit ñu baax ñi war na mën a xam ni Aziz daal nit ku baax la ndax yàlla nee na sa rob rek buñ lay yóbbu rek fi nga xam ne mooy këru dëgg gi dafa compter ay quelques nit yoo xam ne buñ ci bokkee yàlla mën na laa baal rawatina nag mbooloo mi ànd ak Aziz Dabala ak ñi nga xam ne ñoo xëy di ko ñaanal Aziz Ba ma di ko jaale di jaale waale ki nga xam ne mooy waali ndax bëgg gum ko bëggoon moo tax yàlla boole leen moo tax gis nga mbëggeel bu sincère laa la wax dafa am solo ci doomu aadama. est-ce que mën nañu xam ndax waa kër Nabou Leye ñëw nañ ci njaal gi ndax li ñu war a def yëpp vis-à-vis de li ñuy def ci famille bi ñu ngi koy def ba léegi compte tenu de peut-être yenn commentaires yi ñu ci dégg. frère man ku ma xam ma ni noble laa duma wax lu dul waxi gor
bi ci des mooy leneen lu ma la ci wax ci ndax ñëw nañ fi wala ñëwuñu fi damay fen sama rakk yi ma may nag lii ma may leen ko nii dafa mënul ñàkk nee naa la man bi dese bi di am Touba la ma fekk ndax dama teel a dem liggéeyi Touba ndax man dama amul kenn ku du sama yaay honorable député Mame Diarra Fam muy doomi ginnaaw raay di sama ndey kon su ma yónnee rek damay dem te damay yàkkamti feer mu yónni ma ci nit ma dem kon bi dese bi di am man fekkuma fi xaw ma nag fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi te lu ma wax waxuma dëgg ñun ñëpp c'est la famille ndax sama rakk la. mais sànq sa biir wax da nga ne guddi ginnaaw raay. waaw nga gis ni que affaire bi impliqué na waa ginnaaw raay ndax boo xoolee seen biir la en tant que nga nekk seen sœur yow loolu lan la lay def ak tamit bi ñu waxee ni ñoom ñu ngi si mandat de dépôt. xam nga xool du ëmb nañu koy ban koy bës man ko xool sama image xam ni nga daan gisee Fama Faye ak tey duñu benn bi may ñëw sax bugguma nit xam ne man la sax moo tax dama takk veeri rëy pour bañ ndax naqar laa nekk dañu nekk ci tiis ndax lu ñu tudd doomi ginnaaw raay rek lal na ñëpp waa tamit nag ñun guddi ginnaaw raay man sama baay fii la njëkk a am titre foncier étage bi fi njëkk a tabaxu ci ginnaaw raay nit ñi di ko joxoon sama baay moo ko def kon man fii rek laa am fekkewu ma ko waaye lu ñu doomi ginnaaw raay rek ñun ñëpp ñoo am naqar waaye nag seytaane fu nekk lay dugg te ñëpp lay dal natt moo ñu dal rek te yàlla na fi jàmm ba bum dal ñeneen waaye Aziz daal nit ku baax moo dem te ko xool bisam yi xool li mu tombeel 18 safar bi Sëriñ Bamba te génnuñu ko lii am mu nekk métti ñu boole ko ñu ni suba la màggal Touba bisub Sëriñ Bamba nga xam ne ñaan ngi Sëriñ Touba moom foo nekk rek ñaan ngi fekk la fa ñu jël ko yóbbu ko néegu Pikine kooku mooy doomi banlieue kon doonu ko mës a fàtte naqar la ci man naqar la ci doomi ginnaaw raay yëpp ndax koo ci xaar xolam rek bëggatul dara léegi sax am na ku ne ma ndax da nga Fama Faye la man ko dama bëgg a dem Mali ndax des fois am na yenn yoo xam Mali rek la xaj yàlla mën na lu nekk merci beaucoup maa ngi jégalu nag kàddu yi mënut a gudd. benn question bu mujj gis nañu Aziz jot na feccal façon artiste bu nekk depuis dëj bi ba léegi tetu artiste yi nga xam ne ràññee nañu néew na loolu ndax loolu rafet na ci jëmm Aziz bi nga xam ne feccal na leen guddal na leen bëccëg na Mass ñu naa la maa nekkuma fi woon dama demoon mission Touba mais loolu jaaduwul gis nga nit ki buy ànd ak yow ci bi muy dund di la gunge su deewee da nga kaa war a gunge ji gis nga lu tax ma fonk homme de tenue dama leen fonk laaj ma lu tax boo génnee àdduna te bokk ci seen deret wala nga bokk ci ñoom ah dañu lay defal loolu nga xam ne mooy waxtaan wu mujj sa digganteeg ñoom kon ñun dañ ko war di deflante ñun artistes yi Aziz artiste bu ci nekk rek lebal na la lu baax xam nga luy lu baax li ku mu feccalul tam yoroon na mbubu artiste boo xam daan na wuyoo ne man sénégalais laa te artiste laa kon ñëpp ko war a ñëw jaale si te maa ngi ñaan bépp artiste bu ko dégg Aziz du fecckat kese ndax waykat bi mënut a dem sans fecckat bi fecckat mënut a dem sans musique ndax bu musique bi takkul du fecc bi ci des mooy loolu tourné ko beneen liggéey la woon boo xam ne da ka daan sol casquette mais su ñëwee da ka daan summi wane ni man fii mooy sama dëkk fii laa am may wax ni daal ku ko dégg war nga ko mën a ñëw jaale si ndax man bëgg ngaa dégg-dëgg bis bu ma fi jóge woon yàlla na yeex ragaluma dee nag ndax amatuma ndey amatuma baay bis moo fi jóge woon bëgg naa ku ma seqal ak di jàmm rek na ñëw seedal ma lu ñu seq muy lu baax ndax man lu baax rek laa xam te lu baax rek laay wax kon képp koo xam ne dégg nga ko dul artiste sax ñëpp naqarlu Aziz Dabala rawatina ñun suñu musique seen réew ku baax a dem bi ci des nag may cité kenn Kumba Gawlo démb dama jooy ba ci yàgg ma xam ne Gawlo rek la mën a doon kooku noo bokk maam ci Tiwaawan dama ko xool rek deret yëngal ma dama jooy nit ku baax témoignage bu rafet ak Aziz ndax nit ku di dem ba pare ngay teg ci leneen ci deram rafetul ndax bi muy dund est-ce que ñi na ko wax kon nanu maytu yu bari di wax nag Kumba Gawlo merci beaucoup ci témoignage yi ndax man su ma dee artiste tey sa baat benn baat bi ma dégg nga wax ko ci Aziz permettre na ma man Fama Faye ma dem ànd ak yow ndax waykat nga man may artiste ndax xam naa ni tey bu ma fi jóge woon di nga def témoignage yu mel nii kon nit ku baax la may jégalu ci kàddu yi mënatuma nag ndax lu ëpp tuuru merci beaucoup maa ngi jégalu ñëpp di leen ko ñëpp nag yéen it journalistes yi bokk ngeen ak ñun naqar bi yéen boo leen am woon ci réew mi ñu wari leen dañu wax télé yi
nit ñi seetaanatuñu xaaratuñu télé yi télé ci poche mu am mais yéen a ngi ci TikTok bi yéen a ngi ci ñoo xam ne mënuñu woon xam li xew kon boo jërë ngeen jëf jaaraama yéen waaye nag maa ngi leen koy jaale ndax ñun ñëpp ñoo bokk Aziz Ba sama rak sama xarit merci beaucoup ci kàddu yi. ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel soo bëggee itam bépp actualité en temps réel c'est très simple activer la cloche nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification yomb na gaaw na yaa ngi ci biir Univers Info s'informer devient une priorité.